كذا عبد الكريم مكارم الأخلاق مبكيان ويم دابي سرين دب سرين بيارمي rafet jikko waral mu bari ay xame murid tijaan ya nga fay dajaloo ñam yey jalañoo day dagan day tegaloo dongom ya mokk lool di leeral seen kanam akun fataaju ñam du gantu maa ko xam Serigne Abdul Karim Serigne Abdul Karim def leen ni ñu magal borom makaarimul axlaaq dongom ya mokk lool di leeral seen kanam bakun fataaju ñam du gantu maa ko xam Serigne Abdul Karim rafet ji ko waral mu doon kuy tarbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya muy waaja daa yor paaka mbaa mu yor yatam baatin ba cëb këlëm ca lay raxas xelam ne leen ko jaajëf te ni ko jaarama waay doomi Sëriñ Fadiyu Mbakke man na waay day wuufe ngir woyof lu baax da ko mane yërmande ji mu am ci mbindeefi lay wane teggin ya mat na ngor ga mat ak jum jaam te am na kersa way na baay ja doom ja yiwe na yaaw na yayoo na kañ xanaa jubóoki mbokkam law la cat xam àdduna yiwe na yaaw na yayoo na kañ xanaa jubóoki mbokkam laaw la cat xam àdduna ku boole yi jikko di sang jaaduna tey rek di Cheikh Abo mu baax mi sell na fi laay taxaw alal samay loxo nga ñaan nu sax ci diine ji ëllëg nu dem ji naan xewal yu yaatu jig nu ne ma sotti na balay sa ten am ci kër yu taaru yi ci àdduna xewal yu yaatu jig nu ne ma sotti na balay sa ten am ci kër yu taaru yi ci àdduna